Lam gars yi vidéo tey jii moom nekk na vidéo bu très spécial ndaxte pour la première fois ci chaîne bi dañuy wax benn histoire boo nga xamante ni nekkul Sénégal yi moo ko dund te en plus histoire tey jii nekk na histoire boo nga xamante ni dafa doy waar lool kon boog benn affaire rek laa la mun a wax. bu fekkee da ngay tiit mu seetaan vidéo bi. ok histoire tey jii mu ngi xewee jamono 1997 fële ci Koweït boo na ko xamul benn dëkk bu nekk ci continent Asie comme par exemple Sénégal bu nekkee ci biir continent Afrique Koweït noonu la nekkee ci biir Asie. bref comprendre ngeen bëggoon naa leen jox tam benn information Koweït dëkk musulman maanaam dëkk jullit ñun nag si histoire bu ñu concentré wu si benn musicienne kenn ku jigéen bu ñu woowee Noura El Taggaga comme ni ma leen ko waxee Noura day woy waaye du n'importe quel woykat ndaxte Noura ci ay cérémonie la doon woy comme genre ngénte mariage maanaam ci ay xew daal lu muy def noonu taxoon na ba Noura ñu xam ko si dëkk bi mu siiw lool. boo amee mariage sa invité woon Noura day mel ni sa mariage sa fu mu daal Noura dafa nekkoon tellement en tendance ba ñëpp doon wax si moom journaux yi télé yi ñëpp doon wax si moom ba woon si digg dooleem demoon na sax ba gars yi commencé di ko xamee niveau international maanaam yeneen dëkk yi ñooy commencé xam kan muy Noura waaye malgré loolu yëpp du jour au lendemain kenn déggatul Noura ñëpp a ngi tiit naan Noura lan moo ko dal ñii naa est-ce que feebarul ñii naa est-ce que bàyyul demoon na sax ba ñeneen di xalaat est-ce que deewul. te seen laaj yooyu noonu yëpp c'est normal ndaxte ki nga gis chaque jour si télé à chaque fois nga koy dégg ci ay mariage du jour au lendemain dégg toog comme si dafa sëy loolu forcément di nga mujj xalaat lu neex. par exemple ñu jëlee ko fii nii benn artiste boo la xamante dañ ko xam dañ ko ràññee bu toog benn jour rek déggatuñ ko génneetul son génneetul clip du toog rajo du plateau télévisé du dara automatiquement Sénégalais yëpp dañuy commencé di laaj ay questions jàpp leen ni tamit comme même question yi waa Koweït loolu lañ doon laaj ci Noura léegi nag xalaat leen. genre affaire yooyu noonu bu xewee ñan ñoo njëkk a jéem xam lu xew forcément journaliste yi la ñoom ñoo njëkk a jéem xam lu xew ñoom ñooy jéem a jël information ci jamono jooju noonu logiquement journaliste jéem nañ woo Noura jéem nañ ko envoyer message jéem nañ def lépp pour woo ko interview waaye à chaque fois dañuy échoué ndaxte Noura dafa lànk bañ neen du joxe benn interview te du wax ak benn journaliste au moins benn affaire rek lañ si jëlee xam nañ Noura moo ngi dund mais journaliste yi xam nañ affaire bi dafa bizarre. lan moo war a tax benn artiste toog du jour au lendemain rek c'est te en plus mu ne joxe benn interview ci la nga xam ne am na lu ñuul si show bi loolu tax journaliste yi nangu ñu bàyyi te xam nañ bu ñu amee interview boobu noonu forcément dinañ jaay journal yi du jeex dinañ si jël xaalis bu dul jeex te ku def interview boobu noonu naa leen di nga siiw ba foofu si dëkk bi ndaxte ñoom ñëpp benn tontu rek la ñuy xaar Noura lu tax mu bàyyi looloo tax ni journaliste yi mu suñu xaadi continuer di harceler Noura à chaque fois. di ko envoyé message interview boobu nag dinañ ko mujj am te benn journaliste kenn xamul lan moo tax waaye Noura nangu na interview am waaye da see teg ay règles ak ay conditions yu bizarre yoo xamante ni jaaxal nañ ñëpp surtout journaliste bi ndaxte Noura da ko ne interview bi de un ci këram lay xewee de deux journaliste bi bu andi benn appareil muy caméra wala photo de trois ñaar rek la autorisé soit mu andi benn kay wala mu andi benn magnétophone maanaam comme benn genre micro d'enregistrement de quatre mu ne bu gisee ci lu mu tere benn affaire rek dina dàq journaliste bi interview bi du am te du mus a joxewaat benn interview le mouvement comme ni nga ko war a xamee journaliste bi accepté conditions yi yëpp ndaxte interview boobu noonu il faut mu def ndaxte waa dëkk bi yëpp loolu la ñuy xaar Noura lan moo tax bu bàyyi lan moo tax woyatul laaj yu yëpp Noura rek moo mën a tontu journaliste bi. ci la nangoo ngi comme ni ma leen ko waxee jour interview bu mu jotee journaliste bi mu ngi yàkkamti ndaxte ci xelam mu ngi ne te la lépp war a leer loolu la journaliste bi taale otom jubali kër gi Noura waaye nee na bu mu eggi noonu la gisee benn jànk taxaw si buntu kër gi dafa mel ni moom lay xaar journaliste bu mu wàccee jubal si moom jànk bi ci la ko ne topp ma yóbbu la si Noura journaliste bi noonu la ko toppee waaye nee na kër gi moo ngi rafet tellement moo ngi mel ni comme château xamoon na ni Noura am na xaalis waaye foogoo ko woon ni noonu la ko ne di toog jànk bi waaye kër gi dafa rëy lool ba ñu gis benn néeg jànk bi tijji ko ne ko dugal moom nag bu taxaw xool jànk bi ndaxte affaire bi dafa bizarre jànk bi di tax dugg te foofu dafa lëndëm lool journaliste bi ci la commencé tiit waaye dafa obligé dem ndaxte il faut am interview moom Noura nee na ba mu duggee rek ci la séenee benn jëmu nit toog ci lal bi waaye xamewul kan la ndaxte comme ni ma leen ko waxee néeg bi dafa lëndëm trop journaliste bi nee na moment boobu noonu ci la jëmm ji jógee ci wal si fenêtre yi rek tijji ko ba mu tijjee fenêtre yi ba lumière dugg ndekete jëmm ji nekkul keneen ku dul
Noura waaye journaliste bi nee na ba mu gisee Noura benn affaire bi moo ko jaaxal Noura dafa sew rucc comme dañ ko gisee si image Noura nekk na nit ku am yaram waaye journaliste bi nee na moment bu mu koy gis noonu Noura dafa wàññeeku loolu journaliste bi nee na moment boobu noonu ba mu gisee Noura ci la xamee ni kii dafa feebaroon waaye ban genre feebar moo ko dal Noura ci la tourné jaaxaloog journaliste bi ne ko na toog journaliste bi si la toogee kii ne kayam kii ne magnétophone pour commencer enregistrer bi mu doon génnee matériel am ci la ko Noura laajee te bëgg nañ benn affaire bu muy naan journaliste bi ne ko déedéet dañu commencé Noura ci la ko tondee bu fekkee ni loolu nga bëgg ñu def waaye balaa ñoo commencé bëggoon naan laaj benn question ci la ko ne est-ce que bëgg nga xam réellement loolu moom moo dal temps yëpp est-ce que bëgg nga ko xam journaliste bi ci la ko waxee waaw kay te du man kese waa dëkk bi yëpp bu loolu ñuy xaar Noura ci la ko ne dama lay ñëw wax ni di nga si risqué lu bëri nga posé waat la question bi est-ce que bëgg nga ko xam journaliste bi taxaw xaw a hésité tuuti ne ko waaw bëgg naa xam kay Noura ne ko ok kon commencé enregistré journaliste bi bés bu ñu téléphone bi affaire bi commencé Noura ne ko xamal ni su ma commencé wax mënutoo dellu ci ginnaaw Noura taxaw xool journaliste bi bët ak bët waaye journaliste bi yëgnul boobu bi bu ne ko waaw ci la Noura commencé wax bu ne ko lu ma dal nii yëpp booy commencé si benn appel téléphonique maanaam dama toog benn jour ñu woo ci sama téléphone jour boobu nag affaire bi jaaxal na ma lool ndaxte ku ma woo musuma ko xam te sama téléphone numéro privé ci laa ko laajee koo kal na la amee sama numéro ci beneen côté appareil bi benn maire moo doon wax maire bi nag ci la ma ne que daf ma woo pour mu invité bu ma woowee mariage man nag ci laa ko ne numéro bi numéro privé bi fii nii nga war woowee waaye maire bi ci la insisté nee na moom sama fans la te en plus jëkkëram tamit dafa bëgg lool waaye ci la continuer bu ne sama fans bu gën a rëy mooy doomu bu jigéen ndaxte kooku ñun dafa bëgg tellement man rek lay dégg te samay wax rek lay wax bu ne ma doomam sama fans bu mag a mag te moom moo war a sëy yaa ji ci la si doole bu ne d'après que doom ji lu wax tant que ñëwuma mariage bi du am automatiquement bu ma déggee loolu ci laa ne il faut ma dem ndaxte yàgg na am comme genre fans yooyu noonu ay fans yoo xamante ni su ma ñëwul dañuy reporter mariage wala saa ñu andile ko loolu tax ma décidé woon ñëpp ci laa laaj yaay ji mariage bi kañ la waaye yaay ji bu ma joxee date bi affaire bi daal tombé woon sama jour rek loolu laa waxee yaay ji loolu mënul nekk ndaxte jour boobu noonu damay noppale waaye ba ma ko waxee loolu yaay ji ci ma commencé ma saraxu di ma ñaan bu ne ndaxte bu ma ñëwul mariage dina ko annulé te doom ji dafa bëgg tellement su ma ñëwul wóorul mun na def lu nekk yaay ji nag ci la ma ko ni di ma saraxu ba si yàgg rek ma ne ko léegi xaaral ndaxte man à chaque fois su may woy comme ni ko gisee dama am ay groupe ay nit yu ma ànd ñooñu il faut man laaj leen te dinañ nangu wala déet buy nangoo rek après dinaa ñëwaat si yow yaay ji ci la ma waxee wala ñëwee incha allahu rabbi dinaa leen fay 500 dinars il faut nga xam ne 500 dinars fii nii war na mat ay 1 million et quelque peut-être même bu matul 1 million yi tamit soriw ko bref 500 dinars nekk na xaalis boo xamante ni Noura nee na du à chaque fois lañ koy fay xaalis bi toll na noonu la raccroché mooy yaay ji automatiquement woo groupe boobu groupe bi nag Noura bu la expliquer affaire bi ñoom ñëpp ñu nangu Noura jëlaat portable am waan maire bi bu ne ok mun nañ ñëw léegi dañuy envoyé sa adresse maire bi ne ok Noura ci la jëlee adresse kër gi quelques jours après mariage bi jot na Noura ak waa groupe am jël oto ngir dem mooy si mariage d'après Noura lu wax mu ne bu ma wàccee si oto bi ci laa gisee benn kër boo xamante ni ci film yi rek laa ko gis kër gi moo ngi rafet tellement ñu décoré ko oto yi gaare dama foogoon ni clairement ci biir film laa nekk du man kese jaaxle mooy si rafetaayu kër gi ndaxte sama waa groupe ci lañ commencé di ñëw si moom ñu ne kër gi rafet na de ma ne kër gi rafet na kii bu ñu avancé benn pas pour dem dugg rek benn pas gi commencé di ñu nuyu waaye pas bi bu ma joxee loxo ba ma téye loxo bi carrément si la sentir lu bizarre loxo bi dafa tàng jeex affaire bi mu ko expliqué loxo bi tàng na tàngaay boo xamante ne gëm naa ne bu ñu jàppoon ndawal bi yàgg rek mën a pas bi dinaa lakk waaye ci la roccee loxoom mu dem nuyu groupe ba mu àndal waaye d'après ñoom duñ ma xoolee dafa mel ni tamit affaire bi ñoom sentir nañ ko laa maa continuer di xalaat sax paa bi ci la jubalee si man mu ne ma Noura yow lañ doon xaar sama jabar moo la woo ma ne ok yow yaay papa yi mooy ku ñuy takk mu ne wàlla kay dugg leen yegg si leen ci lañu dugalee ci biir kër gi waaye bu ñu duggee kër gi dafa gën a rafet ndaxte décoration yi ak nit yu fa nekk colin bu ñuy solo musuma ko gis ba ma nekk foofu di fixé di xool rek benn maire commencé avancé si man mu woo sa wutu Noura man nag ma fixé ko ci laa xalaatee automatiquement ma ne peut-être
jabaru paa bi mooy maanaam mère bu ma woo te effectivement moom ndaxte bu mu ñëwee loolu la wax mu ne ma ñu ñoo doon wax par téléphone présenté ma jëkkëram ma ne gisaat nañ ba pare mu ne ma ok kon loolu baax ci la ma ne mari yi ñëwagul en attendant nañ ñu préparé noonu lañ ko toppee pour mu yóbbu ñu si nekk waaye si digg nit yi lañuy jaar bi ma doon dem am na benn affaire bu ma ci resté que nit yi bëri woon nañ trop bien vrai que genre mariage yooyu yenn saa yi di amay nit waaye bii baax dañoo xawoon bëri mais après tout sama yoon nekku si dañ ma fayoon pour ma ñëw woy loolu rek laa fi nekkee loolu tax bàyyi ma si xel noonu ma ko ne toog maire bi ba ñu egg si benn buntu néeg mu tijji bu mu tijjee porte bi nit bi moo rafet tellement dama tourné xool sama waa groupe ñoom tam ñu xoolaat ñu xam ne lii mosuñ ko gis ndaxte affaire bi dafa mel ni mooy plafond ñu or dañ ko def noonu la ñuy duggee maire bi ci lañ waxee ñu préparé wu ndaxte marié yi du yàgg ñu ñëw ñu ko ok dañuy changé wu rek après léegi-léegi ñu wàcc maire bi nee ñu waaw mu tourné balaa moo génn maire bi tourné xoolaat ñu mu ne maa leen di sant leen këram ndaxte sans yéen mariage bi foog moom dina am ci laa ko tonte ñëw siik te pour sama fan si dinaa def lu neex maire bi noonu la avancé si man rek mu foog ma waaye bu ma téy si ay loxam sentir naa affaire bu bizarre bu tellement bizarre sax waaye dama décidé bañ a wax dara loolu la mu bàyyee mu dem si sama waa groupe di leen foog par benn waaye bu mu leen foogee xool buñ ma xool rek laa xam ne ñoom day sentir nañ ko waaye décidé ma wax dara maire bi ci la génnee ma tëj buntu bi daa tourné sama waa groupe ku gën a ndaw si groupe bi mu ne ma Noura sentiroo deru maire bi dama mel yaramam bi dafa bizarre comme si dafa am ay jam-jam te en plus dafa wow ci laa ko ne non man sentiruma dara peut-être yow da nga sonn rek bu mu waxee loolu exactement rek yeneen membre waa groupe bi ñu ne ma Noura kii lu wax dëgg la de ma ne ko non déedéet yéen xam ngeen ñun dañoo sonn rek dëgg la tamit man loolu sentiroon naa waaye moment boobu noonu dama concentré wu li ñu war a ñëw wax non dama ne loolu bu ñu perturbé rek nar ñu woy lu baax te loolu daa nar a yàq sama réputation waa groupe bi ci lañ ma gëmee ñu ne peut-être ñun dañoo sonn rek waaye moment boobu noonu xamoon naa ne kër gi am na lu si xew benn affaire rek laa doon ñaan yàlla ñu teel a pare ñu génn si kër yi loolu lañ nekkee ci néeg bi ñu préparé wu ba ay booru 22 heures marié yi ñëw ñu wàcc commencé di woy ñuy woy di woy waaye benn affaire rek moo ma jaaxaloon marié yi maa leen di seen mais ku jigéen yi comme mooy yaayam ni ma ko waxee sama fan si la mais dafa ñaanal rek mu toog moom ak jëkkëram bougé bi man moment boobu noonu ma jaaxle lool parce que man en général sama fan si bi ma gisee rek ay ñëw si man mais ku jigéen gi comme si intéressé wu comme si gisuma saa laay wax ni moo ngi toog di ñaanal ak jëkkëram man moo ko ni di woy mais beneen affaire tam moo ma gën a jaaxal maa ngi woy rek di woy mais bu ma sëgee si diwaat rek comme si invité yi maanaam nit yu fa nekkoon dañoo multiplier wu par 3 dañoo gën a bëri affaire yooyu yëpp jaaxal ma waaye comme que dañ ma fay pour ma woy loolu laa ko def waaye maa ngi bàyyi xel ku jigéen gi moom moo ngi sëñ rek mariage boobu nag dama jàppoon ni peut-être que mariage arrangé la ku jigéen gi peut-être bëgg ko woon man nag loolu laa jàppee woon mais nit yi ñoo ngi dem di gën a bëri rek ñoo ngi dem di gën a yokk mais ñu ngi fecc di tëb te seen fecc yi dafa xaw a bizarre dafay mel ni comme nit kuy daanu yées ñu jël seen boobu di sànni fecc boobu mosu boo gis en plus ñoom ñoo doon laaj yan woy laa doon woy dañoo xamoon par cœur sama woy yëpp ay woy yoo xamante ni sax presque man fàtte woon naa ko ñu naan woyal woy bi à chaque fois may saay di woy ci diggante boobu noonu laaj nañ ma woy yu bëri may gën a saay woy gars yi di gën a bëri te en plus seen fecc yi di dem di gën a bizarre di ma gën a jaaxal maa ngi ko ne di woy rek ba benn moment fekk sonn naa sama waa groupe tamit rëccuñu noonu laa laajee ban heure moo jot ci ne moom bi ñuy ci laa waxee si micro bi il faut ñu noppalee ndaxte depuis 22 heures ba léegi ñoo ngi woy ba nag sama waa groupe ci lañ beru benn côté benn jànk indi ñu ndox waaye jànk bu mu ñëwee jox ñu pot ndox wi am na benn affaire bu bizarre tamit bu ma sentir comme à chaque fois mais dama mujj noppi rek comme d'habitude waaye jànk bu mu demee comme d'habitude tamit moo ko gën a ndaw si groupe bi mu ne ma ngir yàlla rek Noura waxal bii ba tamit sentiroo lu ma sentir ba ne ko non sentiruma dara mu ne yow kii ni yaram baa ngi tàng jër te yaa ngi gis yaram bi ni mu mel dafa mel dafa wow te en plus da amay jam-jam exactement comme mère sànq bi ci laa ko ne non peut-être ñoom seen yaram nii la mel te en plus xanaa yow gisoo tàngaay bi depuis sànq ñuy woy peut-être tàngaay bi loolu bi ma ko tontee loolu mu ne ma Noura
ñi yow kër gi am na lu si xew ma ne yow dara xew fi waay ñu si des nag ñoom ñoo ngi noppi rek te ñoom déjà xam nañ lu xew man tamit xam naa te xam nañ tamit kii xale la loolu tax mooy jéem a dalal xelam balaa mooy posé waat yeneen question noonu laa jógee ma ne damay dem ci kaw pour noppaleeku ndaxte fii nii daa bëri damay dem nelaw benn 30 minutes mu ñëwaat ñu ne ma ok ñëw laa yéegee ci kaw étage bi waaye bu mu eggee dama jaar ndaxte kër gi comme ni ma ko waxee depuis au début dafa rafet tellement que mosuma gis kër bu mel nii waaye étage bi diroowul ak dara ak kër gi moo ngi mel ni kenn dëkk fi ay ati at ay lënd ñoo ngi lang foofu noonu bëri poussière tellement que dafa weex tàll man nag fu ma taxaw ma jaaxle loolu nan la mën a nekkee kër gi nu mu rafetee si suuf fii nii nan la mën a melee nii comme si day mel ni ku dégg bëccëg bon ci laa xalaatee ma ne que peut-être yàggul ñuy jënd kër gi te ci suuf li ñu commencé bàyyi ci kaw de toute façon dama bëggoon noppale te dinaa ko def nu laa avancé si kanam foofu yëpp comme ni ma leen ko waxee affaire yu bëri poussière comme si ay ati at kenn da ko fi noonu laa gisee benn néeg waaye néeg bi dañ ko décorer et décoration bi dafa bëri tamit poussière mu am benn laaw ci laa fëggee benn côté ma tëdd waaye bu ma gëmbee sama bët yi rek ci laa gis benn image bu ma tiital affaire bi mënuma ko firi exactement mais day mel ni comme si benn nit boo xamante ni dañoo yàq kanam bi loolu laa jógee rek yuuxu waaye yuuxu bi foorum noonu laa ne xaar ma wàcc dem eggali mooy affaire ñu def ñibbi parce que kër gi am na lu fi xew bien vrai que amoon naa benn ñaaw njoot mais bii ba moom daf ma leer kër gi am na lu fi xew vraiment loolu laa jógee ma wax jubal mooy si bunt bi bu ma eggee si bunt bi exactement rek ci laa gisee benn xale bu ndaw toog mooy côté escalier yi man nag affaire bi jaaxal xale bi lan lay def fii ci kaw étage xale bi ci la tourné rek gis mel ni kuy jubal si man rek mu jaadu benn couloir man nag ma topp ko pour téye ko ndaxte fii nii comme ni nga ko gisee nii affaire daa bëri poussière mën na feebar wala dara dal ko noonu laa ko toppee si couloir bi waaye bu ma jàddee gisuma kenn te foofu noonu porte yëpp a tëju ma ne sama xel dama commencé dof wala lu ma gis nii est-ce que loolu dëgg la maa ngi laaj ay questions yu bëri sama bopp est-ce que commencé wu ma dof lépp dajuloo sama bopp ci laa jubale si escalier yi pour wàcc génn étage bi waaye bu ma tegee sa benn tàkk rek ci escalier bi ci laa sentir ne am na ku may xëcc am na ku téye sama robe loolu laa tourné pour xottal la waaye dara kenn neew fa am na kenn sama ginnaaw jéewuma saa comprendre noonu laa jubale si escalier pour wàcc waaye bu ma tegaatee quelque part rek ci laa dégg benn baat mu ne munoo dee tànk sa bés ñëwagul. bu ma déggee loolu ci sama xel ma ne luy loolu lan mooy bu noo dee tànk sa bés ñëwagul encore une fois jéewuma saa comprendre noonu laa jubale si escalier rek pour ne daw ba ma egg si suuf bu fa àggee automatiquement sama waa groupe laa seet laa leen wëree si kër yi kon nee na di leen wër ba ma gis leen dëkkati nekk bu ñu newoon fa lañ nekk fu ma ñëwee lan laa gis mooy ko gën a ndaw si groupe bi dafa xam ci laa tiitee ma ne kii lan moo ko dal gars yi nee na dañoo ñëw rek fekk mu xam xamuñu lan la noonu lañ ko jéemee yee ci laa ko xëppee ndox te mu jóg bu mu jógee lan lañ ko jëkk laaj yow lan moo la dal xanaa dafa sonn bu ne déedéet dara daluma ma ne ko dara dalul nga xam ci la ma commencé expliquer mu ne bu ma yéegul ci kaw yaayu marié bi daa ñëwoon si moom mu ne ko il faut ñu ñëw commencé waat wéy man nag gisuma la woon te da nga waxoon ci kaw ngay dem mooy tëddi nelaw ci laa yéegee pour woo la waaye bu mu àggee si étage bi benn affaire moom ma caaxaloon kër gi nu mu rafetee ak ci kaw nduroowuñu foofu noonu dafa salte bëri poussière comme si ay ati at kenn dëkku fa waaye bu ma tegee benn paa rek laa ko may dégg nga may woo si benn néeg noonu la avancé bu ma ñëwee mooy ba si néeg bi gisuma kenn loolu jaaxal ma loolu ndaxte man j'étais certain que dégg naa sa baat mais yow peut-être fa beneen néeg la noonu laa tourné xool la si beneen néeg waaye bu ma eggee mooy si couloir bi ci laa gisee benn jëmm bu ñuul kooku jëmm ji nag xamee ko woon ndaxte foofu noonu dafa xawoon lëndëm loolu la avancé mais bu ma avancé teg benn paa rek affaire bi seey bu mu seey moment boobu noonu nag laa yeewu fii nii xaw ma si diggante boobu noonu lu xew maa ngi soog a xam ne dama xamoon moment boobu noonu bu mu waxee loolu ñun ñëpp xamoon nañ si kër gi am na lu fi xew lu gën a bon loolu sax xamoon nañ ñu nekk si kër gi dañu ay nit ci laa ne sama waa groupe nañuy def comme si
dara xewul bu ñu génnee nañu woy dem suñu yoon sinon fii lañ nar a des nar ñu fi génn ci lañ ma ne waaw ñu def noonu bu ñu waxee loolu ba pare ñu génn si biti dem mooy kon ne woy waaye bizarrement invité yi kër nañu yóbbu bu gàttee ba gàtt rek kër gi war na am lu ëpp 1000 personnes ndaxte gars yi dañoo dankaloo tellement que dafa mel ni concert lañ nekkoon loolu musuma ko gis ci la ñu commencé woy di woy ba si yàgg rek am na kenn koo xamante ni ci sama groupe la nekk mu ne damay xool idée bi ñuy wax dëgg la te ñoo ne bu fekkee da nga nekk ak ñoo xamante ni duñu ay nit seen tànk yi du nekk ay tàggu nit noonu la sëgg yi suuf xool waaye bu mu sëggee mu xool ma xool ko laa xam ne am na lu mu gis noonu la ma defee signe comme si ku naan sëggal nga xool man nag may woyantu di woy ba si yàgg ma sëgg xool tànk invité yi mais yàlla xam na ni moment boobu noonu dama naroo yi ndaxte tànk yi ay tànku béy laa fa gis ay nit yu am tànku béy loolu nan la mën a nekkee xamoon naa ni kër gi am na lu si nekk mais moom mooy soog a leer ni ndeket ñu fi nekk yëpp duñu ay nit à part nit ñi di woy ñu si des yëpp xamuñu lan lañ heure yi benn affaire rek mooy suñu priorité ñu bañ ñu téye fii nii rey ñu loo tax ñu continuer di woy ba si yàgg rek beer bi dugg ñu commencé servir invité yi mais ñun ñu continuer di woy rek mais invité yi bu ñu commencé lekk ci la ñu tiit ndaxte gars yi yàpp la ñu doon lekk yàpp boo xamante ni saafuñu ko defuñu ko dara deret bi di tuur ñoo ngi lekk di dagate ñun waa groupe bi ñoo ngi continuer di woy rek mais am na ay quelques nit yoo xamante ni commencé nañu arrêté ci laa leen xoolee def leen benn signe ma ne leen nañu continuer ñu woy ñu continuer mais invité yi ñoo ngi lekk comme ay xaj yoo xamante ni ñuy lekk yàpp bu bees tàkk yàpp boo xamante ni comme ni ma ko waxee togguñu ko defuñu ko dara deret bi di tuur ñun ñoo leen di xool ne gars yi di lekk ñu leen di xool ne ñu koy téye seen ñaar loxo ñeneen ñi di ko xëccoo comme ay animaux ñun fu ñu nekk ni ñoo kon ni di woy rek kon ni di woy comme si gisuñu dara mais bon loolu yëpp sans compter ak ku gën a ndaw suñu groupe bi ndaxte moom automatiquement bu mu gisee loolu dafa xamaat mu daanu bi mu daanu moment boobu ñun tiitoon naa ndaxte foogoon naa ñoom ñëpp dañuy arrêté ñuy lekk rek tab suñu kaw mais ñoo ngi kon ne di lekk rek comme si gisuñu comme si yéeguñu sax ñun arrêté nañ suñu musique ñu téye mooy ko gën a ndaw yóbbu ko si nii bu ñu eggee ñu tëj pudd bi ñu xëpp ko ndox rek mu jóg bu mu jógee rek ñun ñëpp ñu commencé di yóbbu si kawam ñu xanaa da nga dof commencé di ko yóbbu waaye ba si yàgg rek ñu arrêté ñu comprendre ko ndaxte même ñun xamuñu lan moo tax ñun daanu bépp nit bu normal bu gisoon normalement da nga war a xam wala nga dof mais yàlla dimbali nañ ñu téye suñu boobu noonu laa demee ci moom ma ne ko jàpp si rek ngir yaan bii ba tee sa boobu ndaxte boo daanuwaatee mën nañ si des ñu ñëm mën nañ dee jàpp si rek bu fekkee xam nga ni mënoo ko mën na des fii waaye automatiquement moom bañ na ndaxte dafa bañ a wéet mu ne ma incha allah rabbi si kattan yàlla dinaa téye sa boobu dinaa def lu ma mën daal laa ko ne gis nga gars yi ñuy lekk yàpp est-ce que gis nga yàpp boo xamante ni tooguñu ko defuñu ko dara ñu koy lekk comme ay xaj comme ay animaux loolu la ñu nar a def ci la ma ne ok incha allahu rabbi rek dinaa téye sama boobu laa ko ne ok ñu def loolu mais balaa ñoo génn bëggoon naa ñun ñëpp dafay doa tari alquran balaa ñoo def noonu lañ taxawee ñaan yàlla tari ay saar ñu génn kon ne di woy waaye bu ñu doon woy bii ba ñoom ñëpp a jug taxaw ñu commencé di feccaat seen fecc bu bizarre boobu noonu mais bii ba tamit benn affaire boo xamante ni bu doy waar sa xew na si ndaxte am na ñoo xamante ni dañoo commencé téye seen karaw di xëcc ba deret di génn di dagg seen karaw ba ñuy leel seen deru boobu mais li réew bu xewee rek ñun ñu ngi ko ni di woy rek te bii ba alhamdulilah ku gën a ndaw ci groupe bi mun na résister dara dal ko ñun nag ñoo ko ne di woy rek di woy karaw bi yëpp takk na deret ndaxte ñoom li ñu doon def ñii di daggante foofu yëpp jaxasoo daan nga si yàgg rek yaay ji ñëw si ñun mu ne ma Noura 4 heures du matin bu jotee ngeen yokk musique bi ngeen gën a woy bu baax ndaxte bu ma boobu noonu mariage bi lay gën a neex te ci lañ gën a feccee ñu ne ko ok
incha allah 4 heures bu jotee rek dinañ yokk musique yaay ji dal mais yaay ji am na benn auteur bu bizarre bu mu doon xeeñ mais comme d'habitude rek ñu def ni comme si dara xew ñu ko ne di wéy ba 4 heures jot musique bi ñu gën ko yokk ñoom seen fecc yi gën a jaxasu di gën a bizarre lépp lu ñu mënti woon jaaxal si guddi si 4 heures du matin dafa gën a doy waar ba si yàgg rek jumaa bi commencé nodd fajir moo jot ñëpp a taxaw salle bi kenn buusetul ñoom ñuy fixé moment boobu noonu maa ngi ne fii moom mënatuñu rëcc ndaxte dee na mais ñoom nit ñu fixé ñun tam ñu leen di xool seen kanam dafa mel ni moo ngi ruy moo ngi wàcc feer bi di gën a changé seen kanam bi di gën a soogaleeg nurutuñ ay nit benn moment ci laa leen sama xel kon lii mooy seen vraie apparence kon ndeket lii lañ dural xam naa ne heure yi pare nañ pour lekk ñu heure yooyu noonu nag jàppoon naa ne fii laay dee waaye nodd bi dem di gën a foor rek bra coupé lépp lëndëm déggatuñ dara yëngatuwul ci lañu commencé yuux man ak sama waa groupe yëpp ñuy yuux yu foor loolu lañ seetlu leen ba porte bi dafa tijjeeku ndaxte ñoo ngi seen leeraayu weer ci lañ fa jubale ñun ñëpp ñu daw génn ci bedd bi di daw tourné wuñ benn yoon ba si yàgg rek ñu dajeeg benn paa buy dem ci jaaxa bi mu ne ñu loo leen di daw mais yow xamee naa ko bi yaay Noura ma ne ko waaw mu ne loo leen fi def heure bi te ngeen mel ni ñu ñuy joomal ni lan la noonu lañ expliqué paa bi que dañoo ñëwoon wooy benn mariage mu nekk si boobu koñ bi paa bi ci lañ tontee mu ne mariage si koñ bi non foofu moo ko de fekkee loolu ma xam ko ndaxte koñ bi fii laa dëkk non fii nii moom franchement amul benn mariage bi ñu déggee loolu bara sa waa koñ ñu ne si mooy kër bu nekk si boppu koñ bi foofu la paa bi neen ban kër mooy kër bu nekk si côté télé bi ñu ne ko waaw paa bi ci la càpp ay gii bi noonu mu xool mu ne yéen est-ce que xam ngeen kër googu noonu heure yi ëpp na fukki at kenn dëkku fa kër gi kenn nekku fa ñu xool ñun nag ñu comprendre lan moo ñu daloon dëpp paa bi continué mu ne dépp bu ma nekk xale ba tey maa ngi fi te kër googu noonu ñu fa mujjee dëkk ëpp na fukki at duñ fa jógee te à chaque fois xale yi dañuy ñëw ñu ne foofu noonu dañ fay dégg ay baat wala affaire yi doy waar kër googu moom dañ ko jàppee ni dañ ko dëkk am na affaire yu fa nekk paa bi bu ñu waxee loolu yëpp ci la demee jàkka ci dem julli ñun nag ñu dëppaat yoon ndaxte suy oto si buntu kër gi la nekk buñ fa eggee kër gi duróowul ak nu mu meloon comme si kenn musu fi dëkk noonu lañ jëlee si oto ñu dem ñibbi depuis jour boobu noonu nag dañuy tas suy groupe te depuis jour boobu noonu laa ne du ma mus a delluwaat di woy bàyyi naa ko ba faw ok gars yi journaliste bi boo mu déglee Noura boo mu xam lan moo tax mu bàyyi boo mu enregistré ko noonu la jógee interview bi pare après jour boobu noonu waa dëkk bi yëpp dinañ xam lan moo tax Noura bu bàyyi musique lan moo tax ñu toog du jour au lendemain rek gisatuñ ko mais bon ngeen foog histoire bi noonu la cee non ndax après loolu Noura neen mooy ku gën a ndaw si groupe bi boo leen fàttali ko ku daan fum di daan maanaam ku gënoon sonn si histoire bi affaire yi dinañ ko toog après ça ndaxte Noura nee na kooku noonu à chaque fois daa doon gis mooy jëmm ju ñuul boobu du gisoon ci étage bi à chaque fois jëmm ju ñuul si da ko doon feeñ loolu tax mu dem ba tàggali ko xenam ba si yàlla rek mu xaru Noura nee na jour dëjëb ñëwoon na te jour boobu noonu gis la jongo jooñ noonu bi mu ko gisee jëmm ji daal taxawaay fixé ko ci digg nit yi ba si yàlla mu dee mu waxaat même affaire munoo dee tànk sa bés jotul. même wax yooyu noonu Noura déggoon na ko munoo dee tànk sa bés jotul affaire bu mu waxee loolu la mu seey Noura ne depuis jour boobu noonu gisaatul jëmm ji léegi nag à propos muy journaliste bi bu fekkee ne yéen a ngi fàttaliku depuis début histoire bi Noura da ko avertiroon est-ce que bëggoon na dégg affaire est-ce que pare nga risqué pour xam lan moo tax ma bàyyi musique ba journaliste bi ne waaw jàpp leen quelque temps après bu mu publier mooy audio bi journaliste bi dafa dee ci anam yu doy waar kenn xamul lan moo ko rey te en plus audio Noura ak journaliste bi kenn mënu ko gisaat ndaxte affaire yi ma leen di wax ni yëpp gars yi dañ ko bindaat à chaque fois mooy boo demee mooy histoire ñu ko wax yëpp audio bi mënatuñ ko génnee ndaxte audio bi dafa léegi nag quant à Noura gaañu na depuis 2019 mooy jamono corona bi mais d'après nit yu bëri ñu ne avant Noura di gaañ
dafa mujjoon tàggal ko ak sagoom maanaam dafa defoon mais boo gars yi bëggoon naa mooy dernière information bi moom bu leen ko jàppee au sérieux ndaxte dara leeruñu si parce que comme ni nga ko gisee depuis guddi soosu noonu Noura kenn mënul xam si la nekk à part mooy interview bu mu jox mooy journaliste bi yéen a gars yi ñoo ngi si fin vidéo bi j'espère que ni vraiment affaire bi neexoon na leen comme ni nga ko gisee vidéo bi dama ko reporté woon naa presque 2 semaines ma doo ko defaat ndaxte audio bi dafa bonoon tellement dama ko mujj enregistré waat bu leen fàtte ngeen aimé ngeen abonné wu surtout ngeen joxe seen xalaat ci histoire Noura El Taggaga bi te bëggoon naa leen wax mooy vidéo bu ma prévoir la 15 pour formation yi dama ko mujj ajaat vidéo bi pare na mais montage bi rek moo des bu leen fàtte abonné bu fekkee defagoo leen ko ndaxte objectif mooy egg 50 000 abonnés na jaamu yàgg si yéen